salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu seetaan fii ci site internet bu Sekhawgui TV ñu ngi fii ci màggalu Serigne Abdoul Khadir Mbacké mu mel ne ñu ngi ñëw nag tey ci waañu café gi fii ci daayira Mafatihul Bichri ahlu tarbiya fekk fi jëwriñ ju ñuy wax Serigne Abdou Ba fas yéene amal ak moom waxtaan tuuti rek ci liggéey bi ñuy def fii ak café gi ak ñoom ni ñuy defalee seen màggal fii ci seenu dalu bopp di dalu Mafatihul Bichri ahlu tarbiya fii ci kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir Abdou ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. ñu lay siyaare bu baax. dalal jàmm te di leen ñaanal mboolem jur yëpp di sant bu baax waa Sekhawgui TV ndax bëgg nañu demal bis bi ak taaral ko moo tax ñu ñëw fii ngir wane image yi loolu nag ñoo ngi leen di sant bu baax a baax say ñaanal suñu sëriñ sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Khadir suñ borom gën koo kàttanal gën koo yàggal ba suñ borom dimbali ko si lépp lu mu naal bu ko liggéey sëñ Tuubaa rek suñ borom defee ko ni mu ko bëggee ak mboolem rakam yëpp ak njabootam gi fi nekk di siyaare nag suñu jëwriñ baax yi si daara ji ndax képp xam na ne dongub daara jóge si daara ji ñëwaat di màggal ab sëriñam loolu yombul kon nag ñuy woot mbokki dong yëpp di xam ne kat fa nga nekkoon munoo am lu ko gën ndax daara ñoo fawandool màggandool yarondool loo mën di am safu leen kon nag nañ dellu siwaat seen xel bu baax sa xam amul lu sëñ bi liggéey bi rek lañ fi am kon nag kenn ku si nekk war nañoo jaayantewaat jaajiwaat xam ne amuñ lu liggéey Serigne Touba feneen fañ nekk nag amaana tey ñoo ngi fa nekk waaye ñun ñoo ngi liggéey Serigne Touba war nañu ñëw taaral bis bi jëmmal bis bi xam ne ñun mbokki dong ñoo bokk lépp kon nag dañuy sant waa Sekhawgui TV di leen ñaanal jàmm say ñaanal waa adduna bépp jàmm suñ borom def nawet bu naataange si barki Serigne Touba ñoo ngi sant bu baax. waaye sëñ Abdou fii liggéey bi ak ku nga xam ne ni séddale jafe ak yu mel noonu naka ngeen koy doxalee fii seggum café meek ndax suba ak ngoon la ak ndax café rek ci ngeen nekk ak séddale mi nan lay demee fii ci wàll bi. ndax suba gi danañ segg ñaari mbana ngoon gi mbana ak xaaj lépp la dañ koy def ngir liggéey sëñ bi rek ndax buñ sañoon moom bis bi lu mu gën a taaroo rek ñun moo ñu gënal si loolu la ñuy waxtaanee si la ñuy xëy si la ñuy gont bu ñu seggee ñaari mbana danañ tàngal mbana ak meew café gi gis na lii moo si des mbana gi seggoon léegi lii moo si des amaana bu nit ñi ñëwee di wutaat dañuy seggaat ndax ñun moom na gan yi bëgg rek si li gan yi bëgg rek ñun si la ñuy nekk suba ngoon macha allah. waaw kon mu mel ne xëy na du ñàkk liggéey bi tam am na mbooloo moo koy àndal ndax ku ne xam na ne segg café séddale ko ak ci dëkk bi tey yoone fi mu toll nit ñi ni ñu saxawoo café xam naa ne du doon liggéey bu yomb lool de. ñu ngi sant nag ki jàpp si liggéey bi ndax jëriñ ji chaque at moo ñuy indi matériel bi yëpp ëppoon na lii dañ ne ko lii rek baax na oto lay gaare ne lépp lañ soxla rek sëñ Abdou Khadir na ma ko kon nag kooku ñoo ngi koy ñaan suñu borom gën koo teg loxo gën ko gàttanal si barke Seexul Xadim ak sama jëriñ di baax yi sëñ Bayaan maanaam moom guddeeg bëccëg ñoo fi nekk suba ngoon guddeeg bëccëg kon nag ñu ngi sant wa donga yëpp di ñaanal ñëpp jàmm bu déwénee suñu borom def ñëpp yokk si barke Serigne Touba. rahmatullah ba léegi rek ci wàllu Serigne Abdoul Khadir gi fii ci dalu Mafatihul Bichri ahlu tarbiya ñu toog ak suñu jëwriñ bu baax ñuy wax sëñ Cheikhouna Ndiaye sëñ Cheikhouna ñu ngi lay nuyu. rek bëggoon laaj lu jëm ci xañ na kaye yi comme ci lañ leen fekk ak soññe tegu màggal geeg yooyu waaw ginnaaw buñ leen sante bu baax nag ci bis bi ak laaj leen it li nga xamante ne bii moo waral bis bi ak cosaan bi. salaamaaleykum wa rahmatullah bis bi day bis boo xam ne sëñ Modou moo ko tànnaloon taalibe yi bañ koy njëkk di def sax dañ koo defoon ngir di ko wax daayira turandoo sëñ Abdou Khadir waaye bañ ko doxalee sëñ Modou woote ko nag ngir yaatal ko ñëpp bokk ci nga xam ne ku bokk ci kër sëñ Abdou Khadir foo nekk da nga ko fay màggal waaw nga xam ne moom lañ def muy bis bi sëñ Abdou Khadir waaw loolu mooy bis bi. salaamaaleykum wa rahmatullah ba léegi ci dalu Mafatihul Bichri ahlu tarbiya ñu xaw ak jëwriñ ji nag di Serigne Dame Mbengue Serigne Dame ñu ngi lay baax santaat Serigne Touba di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér di ñaan nag ci barke Serigne Abdoul Khadir mi nga xam ne moo waral bis bi lépp lu fi waaye ñaq rek wala nga jëf ko fi rek ñu defal la ko aw yiwu yaatu ak i tiyaabu ak i xéewal gën la koo dottil kon noonu ko sëñ bi wootee woon ni sëriñ bi géej la te képp kuy ñëw na nga indi ak bagaan ku fi lu fi waaye indi rek nañ la ko duyal ba mu fees ci barke Serigne Abdoul Khadir waaw sant yàlla bu baax nag ndax fii moom ni muy doxee mooy ci ak taalibe rek lañ tënku taalibe yi li ci jiitu mooy ahlu tarbiya bi Mafatihul Bichri bi ahlu tarbiya la mooy donga yi newoon ci daara yi ba wàcc ak ñi ne ci kër sëñ bi di jàng alquran ñëpp ñoo man ko rek nomu def benn daayira
di ci liggéeyal sëriñ Abdul Xaadir waaw. waañ wi it ni muy doxee mooy li ngeen fi gis lépp donga yi la ginnaaw ba nga xamee ne dañoo def seen cotisation di ko dajale lépp luñ fi dajale moom la ñu waajale bis bi jënd ci ay nag dugg ci ay ndugg dajaloo fii ngir di ci sant la sëriñ Abdul Xaadir yàlla di ko ci ñaanal nag moo dem suñu borom yokk ay leeram kaamil yeeg xasida yeeg salaat ala nabi yëpp ñu def ko ngir jagleel ko sëriñ Abdul Xaadir muy ay ngëneel jëm ci moom ñeel. waaw xam nga ko ne màggal ne bernde te bernde cosaan li mooy wàññi xëy na ñu bëggoon a laajte rek séddale beeg yooyu ni muy demee ndax dina xam ne ni njaayeen ni moom danoo xaw a xoromu. waaw moom dana metti nag dana metti waaye xam nga nit ñi alhamdulilah ndax wax dëgg yàlla mboolem ñi nekk ci waañ wi ñëpp li ñuy togg ñoom dañoo ittewoo rek jox ko gan ñi xam nga fekkoon ñun dañ koo gën a bëgg gan ñi day metti kon lay gën a metti waaye ñoom wax dëgg yàlla ñoom li ñuy togg lépp li ñu bëgg rek mooy bis bi jàkk doo koo seen muy daw rek tëlte lekk tëlte naan waaye ñi ngi fexe ba mboolem ko fi ñëw da nga lekk ba rek da nga naan ba màndi lépp luy mbégte rek di nga ko am ngir jëm sëriñ Abdou Khadre waaw mbégteem mi daal moom lañ ci gën a dàkk ko fexe ba képp ku fi ñëw rek boo fi jógee da nga am mbégte waaw. jaar mbokk taalibe yëpp di rafetlu taxawaay bi site bi wax dëgg fa yàlla yéen def lu am solo ginnaaw loolu ñu ngi ñaanal suñu soam sëriñ Abdou Khadre suñu borom jàggal ko fi lool te man na wér di ñaanal suñu sëriñ suñu wasila suñu jiili suñu soam sëriñ Abdou Khadre moom suñu borom jàggal ko fi lool ba lépp li nga xamante ni nam na ko liggéeyal maamam Cheikh Abdou Khadre suñu borom jàppandal ko te ñu ànd koog moom ànd koog mbokk taalibe yëpp comme ni nga ko waxee jëriñ waaw comme ni ñu ko daan defee at bu nekk rek di waajal màggal gi nga xam ne comme ni ñu koy defee murid yëpp di ko defee nga xam ne màggal gi moom dañ koy waajal bu ñu jógee ci màggal gi rek daanaka la ñuy waajal màggal gii di ñëw waaw yàlla dogal nag moom mu nekk daayira boo xamante ni day door a door naa daanaka ñu ngi suñu 3e édition def naa xaw ma 4e di ñaan yàlla suñu borom gën ñoo taxaw gën ñoo dooleel ndax daanaka boo xoolee daara bi ay tutank ñoo jëpp waaw daanaka daara tutank la waaw di sàkku tamit yéen ngeen ñaan ci bu baax a baax suñu borom may ñu kàttan ba lépp li nga xamante ni bëgg nañ ko ànd ak sëñ bi ñu defee ko suñu kem kàttan waaw comme ni ñu koy defee saa su ne rek magal gi moom bu jotee daanaka comme mun ni ko muri defee dina laaj berne waaw ci fànn bu nekk rek waaw ak xidma ak lépp rek waaw daanaka loolu mooy magal gi fexe ñëpp bëgg waaw loolu daanaka magal gi daal ci loolu lañ ko teg fexe daal dox ci mbégteeg sëñ bi daal waaw moo saa su ne rek mbokk taalib yëpp ñii ñi ngi ci wàñño ñii ñi ngi fexe gérer organisation bi waaw pour lépp jag rek waaw di soññiwaat bu baax a baax rek comme ni ñu koy faral di soññee ñu gën a jaayante gën a xam ne liggéey Sëñ Tuubaa moom yombut waaw liggéey Sëñ Tuubaa yombut waaw fexe jaayante xalaatu faarif matlabu sifaay wadum alay fil masaay wa saba wa axsan tanal sifa an wa fala bini rabbina wa jaayil mustafa salla alayhi rabbuna kama stafa amin ya rabbal alamina subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. ñi ñuy seetaan fii ci Sekhawgui TV ba léegi rek ñuy woy liggéey bi ci màggalu Serigne Abdou Khadre Mbacké gi tey ñu ñëwoon fii ci kër Serigne Djily Mbacké ibnu Cheikh Amadou Moustapha moom Cheikh Abdou Khadre di ko ñaanal fanu gudd lool wu ànd ak wér Mbacké ñu ngi lay siyaare bu baax Sekhawgui TV seet si woon la tey ngir waxtaan rek ci màggal gi. ci nuyoo bi gën a tedd nuyoo bi gën a sakkan nuyoo bi gën a sell muy nuyoo bi lislaam moo di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu ci bis bu tedd du bisub njëggal di bisub yermande di bisub xéewal muy bisub bi nga xam ne mooy bisub Cheikh Abdou Khadre Mbacké muy jàmbaar joo xam ne dara yitteelu ko woon lu jox boppam yàlla yittewu wutoon lu dul yàlla mësa bëgg lu dul yàlla wàcc àdduna ba nga xam ne soxlawu ci dara kooku mooy Sëñ Abdou Khadre kon képp koo xam ne ab taalibeem nga wala ngay taalibeem murit am na jikko yu kawe yoo xam ne war nañ ci mën a roy Sëñ Abdou Khadre muy fonk julli ga tabe ga dëggu ga ñàkki caaxaan ga wàcc àdduna ga te organiser ak dundam ba xam ne heure bu ne man nga ne lii la Sëñ Abdou Khadre def foo mën a ne ci àdduna bi way ga loolu it lu jafe la kon nag ñu ngi sëñ bi day royuwaay bokk ci nit yàlla yu mag yi
yi nga xam ne doonoon ab sunniyu sëñ Abdou Khadre ab sunniyu la woon kaana sunniyan doonoon ko wari'an doonoon koo xam ne ku sàmm la ku sàmmante ak sharia lay bàyyiwu ci dara kon royuwaay la ci taalibey murid yëpp bi si fa xaasa waaye royuwaay la ci jullit yëpp bi si fa amma waaw ndax képp cër boo jikko boo jël ci moom rek man cee roy ba mu yóbbu la àjjana waaw ndax moom ku matale woon ay jikko yu bari la yu kawe ci yàlla kon nag nañ jéem a góorgóorlu ci jikko yooyu te jéem a roy ci moom ci suñu suba ak suñu ngoon bu ñu ko defee rek danañ am texeeg adduna ak texeeg àlaxira kon bis bi nag moom ni ko sëñ Touba waxe woon maam Thierno rek ne ko bari ni ngay ba ni nga koy tudde ba ni ngay demee koo fi dajal rek jégal nañ la kon bis boobu mooy bisum njëgal la te njëgal nag alxuraan nee na wala in xutiltum fi sabilillahi aw mittum ba doon xeex ci yoonu yàlla bañ ray leen ngeen ama ci ngërëmul yàlla la maxfiratun minallahi wa rahmatun xayrun mimma tajmaun waaw maanaam ngërëmul yàlla ak yërmande yàlla lépp lu ngeen di wut ci àdduna moom moo ko gën waaw moo gën lépp lu ngeen dajale ci àdduna waaw te bis bi ñu ngi ciy séentu loolu waaw kon Sëñ Abdou Khadre nag moom daal nañ koy roy ci suñuy wax di ko roy ci suñuy jëf bu ko defee danañ am texek àdduna ak texek àllaxira ndax moom day doon koo xam ne aaya bi nga xam ne yàlla dana wax yasalunaka anil lanfaali xulil lanfaalu lillahi wa rasuli fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminun innama al muminun alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatu saadatuhum imanan bihim yatawakkalun alladina yuqimuna alsalata wa ma razaqnahum yunfiqun ulaika humul muminuna xaqa kon Sëñ Abdou Khadre aaya boobu bàyyiwu ci dara أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانغاد شكر الأمين لكالكالي وجساري أحببت